nga defal lañ xaar. ma dindi ma waaw dindi ma ko. mais nan la ñëwee ci yow. ngay amoon football. non football. daanaka après bu ma ñëwee nag def néew quoi man pour ma laa wax sax ba léegi lii moom lii. waaw. léegi depuis boobu tànk bi mënoo koo teg. tànk bi noonu daan naa ko teg bi ñu opéré daan naa ko teg sax. mais fan yii moom dafa jékki-jékki moom fii su ma ko tegee sama fii kaw gi nii réaction bi. waaw lay méttee ak si fii nii. foofu lay méttee. métti bu baax sax. moom du ma ko teg. te bi nga am bag la lay dal. bi ngay def bag def année boobu defuma bag. defoo bag bi lay dal. première même première jàng 5 mois dama daane dama hôpital opéré na. hôpital ñu opéré. waaw noonu moom moo pénalisé sama jàng. moo pénalisé sa jàng. loolu problème bi nag mbirum seytaane nga opéré ko. plan fi ñu dem ñoo ne bu ñu ko opéré mais hôpital tamit dañoo fa jox. mais fi ngeen jotoon dem yëpp ne waxoon nañ leen bu leen ko opéré. si am na ñoo xam ne dañoo koy opéré mais hôpital danañu dëkk moo fi nekk buñ ko génnewul. mais problème bi mooy léegi bañ ko opéré gis nga na muy def léegi. xam nga ñoom lu ñu ciy bëgg. fii ne fu jàll dañuy demaat feneen. day dox rek continuer. si loolu moo nekk erreur bi. lii la ba. lii ba ma demee hôpital. bu ma commencé. bañ nii. dañ dem hôpital ñu tàllal ko. ñu tàllal ko ñu tabax ko. dañ ko tabaxee ñu ne lii kenn waru ko tabax parce que du kii. du damm-damm. du damm-damm. waaw ñu ne kenn waru ko tabax. léegi instant boobu nag. tànk bi man sentir naa ne ci boppam. mu ngi bëgg yàqu. parce que comme dañ ko tabax. léegi ma delluwaat hôpital ñu teggi tabax bi. ñu tebee tabax bi nag tànk bi neewi nii. ñu xotti fii. xotti fii. waaw. léegi xotti fii. génne dëtt ji nekkoon fii. ñoom waaw ñoom. hôpital waaye defuñu ci fer defuñu ci dara. waaw ñu ko xottee ñu ne ma yow da nga naroon sax ma ne ko man kat fii laa ñëw ñu tabax ma te war ñu ma woon tabax. ndax lii dafa jékki-jékki rek ñëw. comme ngeen arthrose ak nerf waru leen ko woon def nii bon yéen kay yéen a ma andil lii. léegi ñu dindi dëtt ji. ñu faj nag góom bi. ba góom bi tane. léegi ñu bàyyi ma ak sama tànk ma dem. ñu dem nag di def rééducation di dem ñuy lem di lemmi tànk bi xaw a tane. ma daal di ma kii ma ne daal lii daal ñu ne ma nag di faju hôpital daal te woon nga dem seeti ma. ku la wax loolu hôpital yi. waaw ñi kii xam nga tamit sama yaay tamit dafa jóg. parce que yëf yi xawoon na ko jaaxal. ci la dem nag daal na ma demal te woon nga dem seeti ñeneen ñi. ci laa yàlla dogal nag fu ne nag boobu wër naa fa. sama alal yëpp dem na ci ku ne. sangoon naa diwoon naa rey naa def naa lu ne. boobu nag ci laa ñëw fii nag ci laa la gis ci internet bi rek man laa ma am yàqeen rek daal di ne kii daal doy na ma xaaral ma dem ci moom. wallahi azim noonu la demee. tànk bu mënut a wàcce. waaw moom daal wàcce daal la mën a ko. waaw wàcce daal la mën a ko. wàcc la te. waaw wàcce la te. waaw. baax na incha allah. wàcc ak xool daal ba sës nii. moom la mën a ko. loolu mën a ko. waaw moom daal bu demee di yegg bu fii. fii lay yem. waaw fii lay yem. boo ko lemee. waaw bu ma ko lemee bu may julli. su ma defee nii. su ma kiiwee nii laay dem toog. nan ngay def toog. waaw daal di toog daal di taay. waaw daal di seet. baax na. waaw kay. kañ lañ dagg tànk bi. 2012. 2012 lañ ko dagg. waaw. bi ñu koy dagg ngeen lu tax ñu dagg ko. jabet bi moo taxoon ñu dagg ko en plus dafa amoon li ci laxasu woon. ay affaire yu bëri ay mbirum seytaane. ay mbirum rab fu na dem naa fa pour ñu faj ma mais daal zéro. mais hôpital lu tax ñu dagg tànk bi juste dafa amoon benn picc. benn góom bu ndaw. waaw bu ndaw la amoon hôpital ñoom des fois dañ lay sàggane. te fii lañ naroon dagg. waaw. ñu bàyyi ko muy gangrène di gangrène ba yéeg. ba ci pooj bi fii nii. fi ni doo nelaw guddi. guddi gi du ma nelaw damay gént ay gént yu bon damay gént ay nitu guddi ay ceeli yu may jël si ay policiers yu may xeex ay xaj di ma dàqee mais damay bañ. damay bañ ñu mën ma. fi ni sa biir sa yaram loo ci yéeg fi mu ne nii. sama yaram li ma ciy yéeg maa la dee taali méttitu biir bu garaaw boo xamante ni su ma lekkee nii ba suur. du ma digérer automatiquement damay dem ci douche. nga ne tànk bi bu ñu ko daggee daal ñuul kukk. fu ñuul comme këriñ. bu ñu ko daggee. bañ ko daggee médecin yi ci boppam ñëwoo sama frère bu mu yóbbu hôpital Dantec ne ñun ba ñuy def médecine ba tey mosuñu gis tànk bu mel nii.